tàmbalee ci duma gaarawaale nag duma gaarawaale damay tàmbalee ci sagal ñi nga xam ne ñu ngi may wax pour ma tontu dama leen di sagal parce que nag sagal mooy nit ki wax la dara nga wax ca pour won ko ne yëg nga ko ñu may wax ci ay booy yi nga xam ne ñu ngi nekk ci réseau yi di lambar yi jiital ci coalition Ousmane Tounkara xam nga yéen ñi wax pour ma wax ci c'est-à-dire yéen commencement daf leen di rëcc ñun dañoo amoon tàmbali ba ñuy tàmbali booba yéen a ngi ci football beeg làmb jeeg kenn ku ne nekk ci sa bopp ñu tàmbali benn biir nekk souterrain di waxtaan kon ñun xam nañ kan mooy kan xam nañ kuy suñu nawle ak ku dul suñu nawle xam nañ ku ñu war a waxal ak ku ñu warta waxal xam nañ si ku ñu war a acharné wu ak si ku ñu warta acharné wu parce que ñoom tojuñu fenn ñun Sénégal tojuñu fenn nekk fi di wane ne maa toj ak tojuma wax ji yàqu la pour muy clair man Ousmane Tounkara bu ma amee lu ma koy wax parce que laal dafa am ñaari façon laal la wala laal sa mbokk wala laal sa koo xam wala laal sa soppe loolu la Bougane Gueye Dany def laalul Ousmane Sonko direct waaye dafa laal waa Pastef gis seen bopp am ñenn ñu ne Ousmane Sonko la bañ parce que jaare ko ci Ousmane Sonko mais daf ko jaare ci ay soppeem jaare ko ci parteem laal dafa am ñaari façon Ousmane Tounkara nag buy laal Akhenaton c'est parce que day laalaale Jiji mën na maa bañ a laal man parce que man tekkiwuma fen man awma xam-xam jànguma tojuma fen tolluma nen duma kenn waaye nag ku laal sa waay laal la kon yéen ñi ciy kaas ak wax ak muy jaaxal ak ngeen ciy mer jaruta mer parce que commencement daf leen rëcc da ngeen koy poser benn question ndax Ousmane Tounkara ba léegi moom activiste la wala déet parce que moom ba ñuy tàmbali moo fi newoon activiste du am féete nee na man maa taxaw seen biir ma ne leen hey xaw ma activiste ngeen may tudde xaw ma du ngeen ma tudde activiste man bu ñuy ànd ci àll bala ma ne naan da ngeen réer damay am xalaat ne fii ñuy jaar dañoo réer man nii laa xalaatoon loolooy tax ma ne nit ñi taxaw leen yoon bii du dem man yoon bii laa xalaat mënumaa nekk nag di xeex te duma wax nit ñi fa ma jëm ñu ne ma déedéet activiste waroo am féete da nga war a xeex après bàyyi nit ñi choisir man leen nekk ba ci loolu de man damay xeex ay nit a ma réeral ku ma gisee ku baax damay woon nit ñi ñu dem ci ko baax mu ne déedéet way man mënuma faral kenn parce que invité nañ Bougane Gueye Dany mu ñëw wax ak ñun invité naa Thierno Alassane Sall mu ñëw wax ak ñun invité naa diw lu tax Ousmane Sonko du ñëw wuyu si ma ne ko yow Ousmane Tounkara yow yaay kan ba Ousmane Sonko war a mën a ñëw wuyu si la yow kañ nit ki boo gëmee li muy def tojoo fen lu mu lay wuyu see yow kañ ànd ci ca yàlla tax rek gëmal li muy wax nga topp ko xool jàngar ba xam càmbar mooy kan nga doog a topp waaye soxla woo muy ñëw di la wuyu si wala mu di la xam loolu démb la woon ñun ñëpp la kon kooku bu wooyee woote ba sonn xëy suba Ousmane Sonko di def tournéem dugg biir États-Unis mu gis ne fii la mbooloo mi dem xaaral ma doog a nag woote diw te ne woon activiste du am péete man kay dama koy poser question rek laaj ko ndax moom ba léegi activiste la wala déet waaye yow fu ngelaw li dem nga topp di wutal nit te bàyyi keneen kuy xeex te yàlla tax mu xeex lu muy xeex yaay woote ne yow yaay bàyyi activiste yi yow kuy saaga sa gune yi la ñuy wax dangay wane ne gune sa gune yooyu gënoo leen demin sa gune yooyu ngay wax gënoo leen demin am na lu jaar ci suuf nag ñu xam ko ñun ñëpp mais waxuñu ko lijjantiwuñ ko kon boo demee ci sa page di tagal nit naan bàyyil Moustapha Sy Jamil ku bëgg a neex ñëpp doon naa féq ñun taluñu la lijjantiwuñ la boobu pare naa ci man question laa la posé rek ba léegi activiste nga wala déet ñoo ko doon waxante nag ci suuf xam nga ma xam ñun dañ daan déggante xamante nañ xam nañ kan mooy kan boo ma fa jàllee ma ñëw ci beneen booy bii nga xam ne intellectuel bu tojul fenn booy Issa Diène loo wax mu ne day jéem a tontu day jéem a jóg day jéem a defar xam nga xale dafa am ñaari façon yéen jigéen ñi war ngeen a xam loolu dafa am xale bu namp biberon kooku day foowi ji day jël biberon rek dem foowi ak xale boo xam ne dafa namp wenn bay dem di doxaani di ñëw di namp
toog ci pooju ndeyam kooku day siis même doomu xaritam buñ ko tegee ci pooju ndeyam day mer kooku mooy ñoom Issa Diène nag ñoom seen yooyu di woote intellectuel yéen ay intellectuel ngeen jàng ngeen waaw yow intellectuel bi boo jàngee yaag ñi jàngul ngeen bokk yoon wi ne mëy daw seen réew mënu leen a jëriñ réew mi lan la ko ëppalee lan la leen ëppalee yéen jàng ngeen ba ne ar ñun jànguñu te ñun ñëpp a àndandoo génn réew mi ñàkk ñu xañ ñu pétrole xañ ñu gaz xañ ñu zircon xañ ñu or waxu leen ci loolu ngeen di siis te kuy siis da ngay siis lu ñuy lekk parti politique du lu ñuy lekk Pastef dañoo woote parti politique boo xam ne don de choix la nit ñi di cotiser kii cotiser kii laaj ñiy cotiser mbooloo nga soxla di ci xañ dof ak ku rëy xel ak ku amut xel ak amut solo kuy siis da ngay siis lu ñuy lekk waaye namp bu yàgg ci doomu yaay ñi may ma xooñ yooyu mënu leen a tolloog nit ñi man damaa ŋàbb bibaro wàcc sama pooju ndey bu yàgg tërër yi naa ngi faw ci mbedd mi kon mënuñoo yem ñun duñ seen morom lijjanti leen seen bopp bu ngeen doonee intellectuel fexe leen ngeen dugg assemblée fexe leen ngeen dugg ci bureau yi fexe leen ngeen dellu réew ma ñun jànguñu moo gën wax ji da ngeen bàyyi seen yeneen morom yi ñu wax gis nga fii Sénégal la muuma yi dañu war a wax lafañ yi dañu war a wax ñëpp a war a wax barki dem boo njaay ngeen juddu toju leen fenn bari na ci nag ñoo xam ne dangay wax ak ñoom sax ñu ne wéy parti Pastef diwoo fi neexul comme ni ñu taalibe yi naan ñun ñoo yàqal Sonko waaye am na ñeneen ñoo xam ne seen siisaange moo tax ñeneen ñi siisu seen soofaay moo puus ñeneen ñi siis baaxul toju leen fenn demu leen fenn bu amee ku toj marque suukaru bekk marque suku mbëgg moo toj maamam toj nijaayam toj baayam toj moom mu ñëw toj rajax ñun tojuñu fenn sunu maam yi tojuñu fenn sunu baay yi tojuñu fenn coow rek la ñuy def mbele kon na ñëpp wax foofu jàll naa fa ma ñëw ci 3e chapitre bala ñuy dugg ci waxtaan bi carotte lañ jëm 3e chapitre bi mooy ba ma fiy def live naan assemblée laa jëm dama doon foo rek man mënumaa dugg assemblée man mënumaa doon chef de quartier parce que assemblée ku fa dugg assemblée da ngay doon député peuple bi te man bu ma doonee député peuple bi damay kaasal Bass Abdou Khadre di kaasal Boy Jamil di kaasal Moustapha Guèye damay kaas seeni droit te man màgget yi ñoo ma teg coono paaw puuskatu carotte yi ñoo ma teg coono kon man damay tànk ci ndaalu paa yi pour yebbi ci ndaalu gune yi bu ma demee assemblée lu ma kaas ñoom ñëpp koy bokk gune yeeg paa yi te man paa yi laay xañ parce que paa yi ñooñu xañ ba ñun mënuñoo toog ci réew mi kon man assemblée mënu ma faa dem yéen nag intellectuel yi ndaw yi nekk ci àll bi fexe leen ngeen dëpp réew ma te wàcc ñu fii man géttu gone ga laay dox benn ñaareel ba mooy bu ma duggee assemblée man sama xol dafa gaaw a tooy su ma diggee xale yi xaalis bu ma leen war a indil ma dugg assemblée benn député ne ko duraam lekk ku mel ni Moustapha Niass lekk ko su boobaa du ma génnaat parce que dañ naan jiji de dee na assemblée ndax lan xale yi la diggoon koppar ga Moustapha Niass lekk na ko jàppante naa Moustapha Niass ba Niass rey ko parce que du ma dëpp te andiwuma li ma diggee benn ñaareel ba mooy bu ma diggee xale yi liggéey génn ci biti gis xale yi ñu toog ci biti di tambaambalu fa laay toog di jooy ndax dama naan maa leen ko teg kon man mënu ma nekk kuy yor benn poste man daal nañ ma bàyyi ma doon drone bi rek di sàmm gétt gi ku leen nar a dëpp wëndeelu rek ma daw ko day duul de day fen da leen di fen ñëw leen du yoon boobu jaar leen nii ba pare nag di leen xabtal yee leen xabtal leen ñu jubal seen kaw yee leen ba ñu yeew man leen ngàbb leen lance-pierre yi ak fetal yi acca na leen dem xeexi ji na leen dem xeexi bu leen ragal suñu alal la ñoo ko moom pétrole beeg gaz yi moo tax man mënumaa dugg assemblée mënumaa dugg ci bureau mënumaa doon chef de quartier parce que damay cadré wu man nag cadré wu laay bañ samay donc maa ko moom dama bëgg mu naan fër fu ma neex buñ ma nee Cambérène ñu ngay nax xale yi ma daw ñu ne ma Bassa ngay lakk xale yi safara ma daw ñu ne ma Maye Niass ngay def nangam ma daw ñu ne ma ministre tel ma ngay def nangam ma daw ñu ne ma géej ga ma ngay bëgg nangam man leen du noonu ñu ne ma diaspora bi nii ku fi ñëw sa ma ne leen déet dañuy fen boo demee 5 ans ngay def doog am ay këyit te boo yeggee sedd bu metti moo lay bëgg a toroxal préparé ko nag bala ngay ñëw ku la fi ne boo ñëwee da ngay witt xaalis day duul man foofu laa taxaw kon yéen intellectuels yi bàyyi leen xaste bi da ngeen fexe am place bu dee place ngeen bëgg te bu ngeen amee place ba pare na ngeen xam ne man ngeen di am parce que dootu leen ñu nax de pour bàkku fii di fi xeex injustice dem ba ñu jox la ndomba tànk nga utiliser waat police suñu kaw
du fi am de te yaa ko doon xeex démb parce que ñoo fi ne yéen loolu ngeen war a xalaat xeex leen ngeen am place bu ngeen amee place ba pare ngeen xam ne jiji ngeen di am kon foofu tëj naa ko ñun ñëpp comprendre nañ ba jarañoo tudd tajuñu fenn demuñu fenn ñenn ñi ay yaay may ma xooñ lañ ñeneen ñi poste lañ bëgg amaguñ ko ñi ci des bu ñu amee poste ñoo raw Moustapha Niass lu leer laa leen wax nag xippi leen seen bët ngeen di xool rek seetaan leen wàcc leen ñuy tambaambaloo ko wax ak la parñ bi man taluma loolu aja kaa leen ñi ñëw ñoom ñëpp laa waxal nag démb fi la ñu fekk nag Ousmane Tounkara moom xeex nañ fi xeex bi ba ñu ne ko nappuus saaga fi démb bëgg a xas ñiy saaga bëgg na yow yaay freiné ñiy saaga ba ñu ne la fi nappuus tëj Akhenaton moom ngay waxal lu ne la ci daj du la tontu nag man maa la koy wax nga jéem a régler sam pecc lijjantil borom alal nga borom doole nga ci juddu ci famille bu rëy nga fexeel nga doon ministre wala député te bañ ñi ngay waxal voilà voilà yem nag du ma ci jaaraat taluma leen sax man borom ndomb tànk yi ak sëriñ si nga xam ne ñoom nee nañ seen maam yee gën suñu maam yi te réew mi tega tembe xale yi dee te duñ ci wax man ñooñu laay waxal ñooñu laa tal bëgguma nag waxat aja partagé kon wàjji bari ji laa dul tal yaay may ma ñeex moom toog leen foofu ngeen dul xuloo man damaa judd rek ñu jox ma biberon ne ma nampal ta dem kone gi ay dem di foofu yaay di ma wër ci biti bokkut ak ñi nga xam ne dañuy toog seen kaw pooju ndey yi seen yaay ñëw ku ñu teg seen pooju yaay rek ñu ne na wàcc aja xaaral ma fëggal sax bala ñuy mer bu leen mer fair play rek mbokki Sénégal mbokki waa diaspora bi mbokki Sénégal adduna bi yépp góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn am nag mbetteel bu rëy ci Sénégal ci ay imam yoo xam ne dañu ne ñoom ñooy njiitu imam yi loolu lañ waxoon ne ñoom taxawaay yooyu la ñu taxawee ci Sénégal démb ci guddi nag dañu gis ay imam jóg dem ci palais bi toog ak président de la république te Sénégal yi kenn yëgul kon ñoom ñoo fa yóbbu seen bopp mais kenn yóbbuwu leen fa lañ fay wax it ñoom dong la concerné kenn àndu ci man nag am na si ñoo xam ne xam naa leen dinaa tudd seeni tur parce que maa ñoo ma bokk dëkk suñu mag la Alaaji Moustapha Guèye ak ñi mu àndal donte kon kenn ku ci ne ci ñoom ñu ngi leen doon séntu ci xam-xam séntu leen it ci loo xam ne day yàq jikko yi ñu wax ci seen wàll ndax xam nañ ne mbiri góor jigéen ak nu ko waay mën a indee nu nekk ak façon foo mën a jaaree donte ko ñu naan amoon na feet mais kenn mësul mën nangoo nangu accepté góor jigéen ñi fi jiite woon di kilifa yu baax yi dalee ko ci maam Borom Tuubaa radiyallaahu taala anhu maam Cheikh Sidi Asi Malick radiyallaahu taala anhu maam Cheikh Omar Tall ci Halpulaar gi yépp fii ba Fuuta ba ci maam Limaamu Laay ba Sokone ba Njaasaan ba ca Daaka ja amul benn kilifa diina ci ñi fi jiite woon ak quelques yoo xam ne tey seen gannaaw mas nañoo d'accord ci mbiram góor jigéen ndax mbiram góor jigéen musiba la ku ni jàng na xaw ma lool luy toroxal réew di xalaat àdduna ana nan la imam bi jógee di wax joo xam ne bi ngay dem kenn yebalu la ñoom yéen ñëw ngeen ci palais bi mais Sénégal yi yebaluñ leen fa yéen a fa yebal seen bopp la ngeen fa wax yéen la concerné xolamaaw imam yi yéen a ko def seen bopp léegi mais li ngeen def Sénégal yi d'accorduñ ci kenn du d'accord fii góor jigéen di fi sax monsieur le président de la république loo mën a xam ak loo mën a yaakaar ak loo mën a def duñ d'accord benn yoon góor jigéen sax Sénégal du fi am yow benn nit nga ñun fukki million nga juróom-ñett lañ yow dangaa bëgg ñun fukki million ak juróom-ñett yépp nga ëpp ñu doole loolu moom bay ba nga teg ko suuf du sotti du jàll benn yoon fii réewam jullit la ñu gëm a fi nekk maa ngi nuyu suñu doomi ndey yooyu nga xam ne ñoom politique taxul leen a jóg ñoom defar jikkoo leen tax a jóg ka nekk ca boppa di sëriñ Mbuub Babacar Mbuub ak le professeur Cheikh Omar Diagne ci xam-xam bu sell bu muy yëkkati léeg-léeg ay nit daal ci kawam waaye Cheikh Omar Diagne continuer li ngay def yaa nekk ci dëgg yaa nekk ci njub yaa nekk ci wa maa ataakum rasulu fa xusuuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu continuer ci li ngay def ci dëgg nga nekk di professeur di Alaaji Malick Dramé ak
oustaz Makhtar Sarr ak yéen ñi ànd yépp imam Babacar Ndiaye bu Sicap yéen a ngi taxaw ci lan pour defar jikko pour jikko yi delluwaat ca naxoon bu njëkk. xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagguñ ko ci jikko def jikko ju rafet ci la ko yàlla tagg wa innaka la ala xuluqin asim waaye jikko ju rafet moom góor jigéen mën a ca ànd nit mën naa am jikko ju rafet ba pare nekk góor jigéen. yéen imaam yi xanaa yéen gis ngeen moytu leen alal moytu leen buur am na loo xam ne ku ci dugg ku nekk di nga def naka su dul noonu. ana nan la di toogee toog ba mu neex ko rek ngeen def benn groupe ñu ne am imaam yu dem seeti président de la république wala président de la république moo leen woo lu ci mën a am ci ñaar yooyu. Sénégal yi d'accord ci Sénégal yi soxlawuñ góor jigéen Sénégal yi li ñu bëgg mooy doomi Sénégal yi jaar ci yoon wu sell. Sénégal yi li ñu bëgg mooy li fi maam El Hadj Malick bàyyi maam Serigne Touba maam Limamou Laye maam Khalifa Niass Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass jikko yu rafet yi ñu fi defoon jëlee ko ci yonent bi bëgguñ ko jël lu salte di ko ci def. te góor jigéen di góor ak góor du ñu mës a jur doom ba ilaa yawmi diini jigéen ak jigéen du ñu jur doom ba ilaa yawmi diini yéen xam ngeen ne loolu bu njëkkoon ci àdduna benn doomu aadama du fi juddu. naka ngeen di nekk ay imam di war a xutba ci jumaa yi ngeen fexe ba bëgg a rafetal mbiri góor jigéen président de la république loolu du mas a am Sénégal booye boo nga noppalu. loi bi ñu yóbbu ñu rejeté ko. d'accord def ngeen li ngeen bëgg mais ñun danañ def liñ bëgg ñun ndax duñ ko nangu xamuñu ko. imam yi trompé ngeen Sénégal yépp bi ma ko déggee guddi bi yépp nelawuma yéen ngeen dem di gis président de la république te kenn yëgu ko. ngeen dem wax fa seen waxi bopp kenn yónniwu leen Sénégal yi yónniwuñ leen de yéen a yónni seen bopp yéen ñi fa dem yéen a fa yóbbu seen bopp kenn yebalu leen fa ndax yéen bu ngeen waxee seen bopp ngeen waxal de mais waxu leen ci bopp ci waxu leen ci Sénégal yi li ngeen wax Sénégal yi waxlawuñ leen ko. soxlawuñ fi góor jigéen ñun liñ soxla fii mooy lu set lu jaar ci diine l'islam kon nag tooñ ngeen Sénégal yi yépp tooñ ngeen itam nit ci diine ya ca barsàq parce que ànduñ ci góor jigéen su ngeen ci bëggee wax dara pour di ko defal di ko njekki-njekkal pour président bi kontaan moom bu kontaanee moom kenn la waaye la population Sénégal 18 millions yi kontaanuñu ci lii te duñ dellu gannaaw ci li nekk duñ ca mës a dellu gannaaw de góor jigéen du fi am parce que xamuñu ko. kon nag ngeen ay imam ngeen kon léegi yéen seen imam yi bopp kese ngeen waaye bés ni ki tey Sénégal yi bu ñu leen dégloo démb nekkatu leen suñu imam déedéet ndax ñun imam liñ ci xam mooy kuy jaar ci wa maa ataakum rasulu faqusuhu wa maa nahaakum anhu fantahu waaw lu leen yonent bi indil muy lislaam jàppaleen ci lu mu leen teree loo xam ne yàq ci diina ji daw leen ko ba sori. yéen nag naka ngeen di waxee lu jëm ci wàllu góor jigéen nag ngeen ko mën a waxee nu ne Sénégal yi kontaanuñ ci li ngeen def guddi bii ànduñ ci itam nag monsieur le président de la République Sénégal dañ la ko joxoon rek pour yaakaar la wóolu la mais yow yaay ñuy continuer xaw leen fii wala jaar leen fii yow ni nga mel ñun ñoo la ko mel loo yow boo demee bay jël sa doole ji tey ne da ngay jéem a dëgërante ñun bopp mais ñun ñoo la fal président de la République boo gisee nga tudd ko ñun ñoo fexe ba nga tudd ko yow noo mel ñoo la ko mel loo dellul gannaaw ci xëccoo ak 18 millions yow kenn nit loolu mënul sotti de suñu mag ñu baax ña Cheikh Amadou Bamba Cheikh Sidi As Malick Sy maam Abdoulaye Niass maam Limamou Laye maam Bou Kounta Ndiassane maam Cheikh Omar Tall ñoom ñu ne bëgguñu góor jigéen te du fi mas a am ñoom ñoo ko wax yow tey Macky Sall yi président daal bi nga ne yow léegi lii da ngay waxtaan ak occidentaux yi déedéet sa maam yi ñu ne góor jigéen bëgguñu ko Sénégal ndax bokkul ci suñu diina sa maam yi tere nañ ko ñu nit ànd nañ ci population Sénégal 18 millions 19 millions ànduñu ci góor jigéen imam yooyu nga woo di wax ak ñoom kese la concerné ñoom rek waaye li ñu wax ak yow démb ñun Sénégal yi ànduñ ci ma ne waaye lillaahi wa rasuuli yi yaakaar a taxoon ñu indi la ci réew mi sëñ bi waaye ngel la bul juyoog Sénégal yi waaye ma waxaat ko yow li askan ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay waaye fexe leen nag ngel la waay ñëpp ànd nekk benn bopp buñ demee ba ci élection yi jublu si nag su boobaa ku ne mën naa dem waaye législatif yi ànd leen nekk benn bopp mbooloo mooy doole wa'tasimu bi hablillahi jami'an
wala tafarraqu moom la yàlla wax. ñun sëriñ si nag nañu moytu ñu melokaan yi ñu mel xale yaa ngi wax lu nekk bitim réew ñoo leen ko may de parce que ñun ñooy waat loo xam ne du dëgg ñooy waat ni diw dana gagné dina ñëw toog fii ñooy waat yoo xam ne dara amu ci. waaw kuy def loolu lu ne mën nga ko def ñoo fi am ay junne hectare ñeent fukki kër fanweeri oto ay limu jabar ne nag léegi nag xale yi dem ba yeewu xool seen i bët di wax ñu bëgg leen a wax la xale yi yàllaa leen yebal ay tayran abaabila lañ tarmihim bi hijaaratin toog sa kër ñu lay wax lu la naqadi yaa ko def boo yeman fi nga war a yem doo gën ci yàlla ne muur dana gañe wala àlliw kan moo la waroon loolu kan moo la waroon ne Demba mooy gañe wala Demba mooy daan mbër mii mooy daan coupe bi dana ñëw dara du ci dëgg coupe bi dana ñëw ëllëg yi yàlla la xëy bu yàlla rek moo ko xam wéy na ci loolu xay sa wéy lu ma fi araami maa saa takk si bu xaddan wa maa tadri nafsun bi ay adin tamootu malaaka yi xamuñu ko yonent yi xamuñu ko lu yonent xamul malaaka xamu ko naka la ko ab sëriñ di xamee dara yàqu Sénégal lu dul jubadi li ngeen di dégg ci réseaux sociaux yooyu yëpp ñun ñii ñoo ko def nangu suufu jàmbur nangu toolu jàmbur nangu jabaru jàmbur dajale ay oto yu dul jeex di dundee alal réew mi léegi fi nekk nii au lieu diina yàlla dafa am diina sëriñ am diina diinaay yàlla ak diinaay sëriñ bi léegi même weer bu feeñee taalibe bi ne man suma sëriñ laay déglu sëriñ bi di xaar weeram kon nag sëriñ bi dafa am diinaay boppam yàlla it am diinaay boppam loolu moo nekk Sénégal gis ngeen wax dëgg yàlla moo ko moom ñun saagawuñu kenn ñu nga dëkk ba Saalum duñ wax lu bon yaruñu ci xamuñu ko waaye diina ji ñu jël nag di ko diil baaxul léegi tubaab bi sax yëpp nañ ñu ndax dañu gis ñu loo xam ne jomb na léeg-léeg gis ñu naan sàngara léeg-léeg gis ñu def lu bon li tubaab yi def ñun dañuy def lu ko raw kon nag nañ fexe ba moytu yooyu du suñu rôle du suñu jikko santuñu ko. voilà bloqué leen ma Awa Gaye ak arrestation ñaar ñii ñëw nañ ne ñaar ñii tey fii naan danaan rajax vibre leen réseau bi wuy leen ma tey Bougane Gueye Dany woo nga naar ci yéegum gëléem Dany woo nga naar ci yéegum gëléem am nga fi ay yóbbante yoo xam ne yow oustaz nu ma tuddati imaam nu ma tuddati paa bi ñàkk fayda bi paa kii man dama bëgg mag yu dëggu mag yu am baat yoo xam ne bu ñuy wax dañuy si alxaqu la ñuy taxaw Moustapha Gueye am nga fi ay yóbbante yoo xam ne wallaay bu ma la tegalee yóbbante yi dootoo bëggati dara ci àdduna xaaral ba ñëw bala ma lay tegal say yóbbante baal ma jukki leen ba pare yenn saay-saay yi ñoom Moustapha Gueye nand ngeen bala may pare comment wax léegi suñu sëriñ si dañuy waxtaan ñun bu ñu neexee wax leen ko ndax ñooy suñuy sëriñ te ñoo ñu jàngal liñ jàngalee la njàng boobu laa lay wax ni bu leen politiciens yi di nax ak it dee leen wax nit ñi fi seen xam-xam yem c'est important imam xam nga imam dama lay wax ne laïcité Europe France la bàyyi ko xam nga lu ko indi France avant laïcité di am ay nitu diina lañ amoon ay sëriñ lañ amoon di leen topp comme nii mais sëriñ si dañoo dem bay wax yoo xam ne science da koy weddi bu ñu waxee dara bu science ñëwee weddi ko ba mu yàgg nit yi xale yi dem ba yeewu ñu bàyyi waxu sëriñ sa topp waxu science ñu dégagé diine ci état bi loolu mooy cosaanu laïcité ma koy tiital suñu sëriñ si nga xam ne politiciens yi dañuy ñëw ci ñoom di leen wax loo diw dana gañe déedéet ña ma ci gis ñu ne ñañ wax ne danañ gañe ñëpp kenn gañewul nañ leen wax fi seen xam-xam maanaam nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem c'est important imam yonent bi daf doon wax ne law kuntu a'lamul ghayba lastaksartu min al khayri wa ma massani suu yonent yàlla Muhammad lii may wax ni sëriñ si jàng nañ ko alquran la lan la wax yonent bi daf ne bu fekkoon ne damaa xam lii ñëw kon milliardaire lay doon te kon du ma feebar du ma am benn problème to yonent bi li ñëw xamu ko yonent bi xamul lii ñëw li ma lay wax ni ay alquran la law kuntu a'lamul ghayba su fekkoon ne xam naa lii ñëw ëllëg lastaksartu min al xayri kon milliardaire lay doon wa ma massani suu du ma feebar dara du ma dal sëriñ si nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yëpp c'est important da leen di dimbali parce que dama gis ci boo gisee ba koy wax ji Sénégal yëpp gis nañ ko dama gis ci TikTok bi ñu rangale sëriñ si waxoon yëpp di dal ci seen kaw fenkat yëpp lu baaxul ci da nga naan ñi rangale fenkat ñoom ñi woote noonu du l'islam man li ma ci yitteel mooy nit ñi xam lii l'islam ak ñooñu li ñu wax lan la ñooñu li ñu wax du diine du l'islam islam du woote ay xaybu
islam du woote ay xaybu su islam doon woote ay xaybu yonent yàlla Muhammad mi yàlla yónni woote xaybu li ma la wax ne aaya la kenn du ko dindi. kon yonent bi nee na moom xamul li maanaam xayb xamu ci dara. xam nga mafatihul xaybi xamsun yonent bi daf ko jàngale caabi xaybu juróom la moo lan wa yaalamu yàlla taw bi kañ lay taw yàllaa ko xam kañ lay taw ak taw bi ren ñaata millimètre la ak fan lay taw yàllaa ko xam benn la yàlla ko téye alxuraan ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut amul benn bakkan bu xam fan ngay dee imam man xam naa fi ma juddoo mais xaw ma fi may faatu te fi nga judd nga xam nga moo judd nga pare. judd naa ba pare moo tax ma xam sama masxatura as xam naa mais fan lay faatoo xaw ma ko muy ñëpp xaw ma ko te keneen xamu loolu yàllaa ko xam yàlla xam fi ngay faatoo imam yàlla nee na li ngay def bu ëllëgee xamuloo ko suba li ngay def xamuloo ko wa ma tadri nafsun bi maanaam wa gars yi xam ngeen li tax may tag lii booy yi lay tagal lii parce que Moustapha Gueye délégation Mathieu Badio yooyu nee nañ dañuy pare pour dem ci jumaa yi waaraate diri askan yi pour nax leen yóbbu leen ci ngóor jigéen yóbbu leen ci puus karot léegi nag comme am nañ ay waaraatekat nañ njëkk a jël waaraatekat yi di leen promouvoir bala muy dugg ci xelu nit ñi fu paa yi génn rek ñu sànni leen ay karot Moustapha Gueye fu mu génn rek sànni leen ko karot mook délégation bandi yooyu paa yi bandi yooyu fuñ génn rek na karot yi fees si tali bi bu ngeen soxlaa njëgu karot ngeen wax ñu béykat yi bay leen karot temps yi dina jar de paa yi moom fuñ génn jumaa juñ toog buntu ba na fees del ak ay karot buñ leen may dara voilà léegi nag gis naa Ousmane Tounkara nee na day jàppale Jamil léegi damay laaj question lay posé politicien bu wor luñ koy wax workat bi maçon bu wor ñu jox la chantier jàmbur liggéeyoo ko lan lañ lay wax trian bi workat bi voilà béykat bu wor luñ koy wax workat bi sàmmkat bu wor workat bi nappkat bu wor workat bi jaaykat bu ñu bu diggee commande te deful workat bi ouvrier bu wor workat bi waa léegi sëriñ bu wor luñ koy wax doomu yonente bu wor luñ koy wax question la Jamil bu woree doon surtout Alaaji Malik lan lañ koy wax dañuy fi tasu est-ce que loolu laa leen di laaj politicien bi mérité wul est-ce que mais Jamil dafa mérité est-ce que Jamil dafa jaay suñuy baat Jamil dafa wor dafa signalé gauche jàdd droite workat la bu bon sax duñ ko wax mu ne moom lay défendre kon yow Ousmane Tounkara da ngay xeex boo amee nga war nga parce que ñi nga doon àndal démb yëpp nangoo too wax ak ñoom dem organiser sa coalition toilette coalition toilette continuer leen ci ñun workat yi la ñuy topp de sabadoor boo mën a sol dañ koy wax famille boo mën a bokk dañ koy wax réew mi ñun dañoo bokk ci gétt gi war a naan ci meew mi amuñu ku ñuy faral nag amul xaaj ak seen boo ko ñemewul rek bàyyil say morom wax ko bu fekkee da ngay toilette wutal poudre pastel crème pastel defal lu la neex waaye bañu ñun duñ sa morom bañu voilà fa nga nekkuñu fa da ngaa soxla buñ la nee kirtim nga wut ñu la kii man buñ mën a am ba bu may dee maa teg ci waxatan li ngay def bu ëllëgee xamuloo ko man ngay décidé ne suba fii laa jëm na leer de wallahi bu bërsete yàlla changé sa programme complètement nga def leneen benn nga tal ko wala nga bañ koy tal kon sëriñ si nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem yii ñuy woote du l'islam islam du woote ay xaybu imam islam du woote ay xaybu kon imam islam bu doon woote ay xaybu yonent yàlla Muhammad woote xaybu te mosu koy def ok nañu wax nit ñi fi seen xam-xam yem sinon nit ñaa ngi leen di commencé te dara warulu ko lu may politicien boo xam ne gëmul dara ci àdduna bi lu mu la mënta jox amoon nga ko maanaam sëriñ bi yàllaa ko fal imam may ma tuuti sëriñ bi yàllaa ko nommé ku yàlla nommé doo fooleeku koo xam ne tey lay doon maire wala mu doon ministre wala mu doon président bu 5 ans mu wàcc doonatul dara continuer fekk la nga doon sëriñ bàyyi la ngay doon sëriñ yow li nga yor a gën yow li nga yor a gën ku yor li gën doo topp ñii nga xam ne tekki wuñ dara yaa imam loolu sañ yu ma fii laa koy waxee te sañ naa koy wax ñu ngi may dégg ñoom ñëpp islam du woote ay xaybu nañ wax nit ñi fi seen xam-xam yem bañ a dugg ci domaine yàlla kon lu ñëwagul leen mën ko yàlla ko dugg ci domaine la mu wétti la mais imam day wax di lu ñëwagul kenn xamu ko yàlla ko xam et puis woote xaybu déedéet yow nit ñi am na luy soxla ci diine ji xamaguñ ko te topp la wax leen ko mais ñëw di woote xaybu di way def nangam di way def nangam ana diw bu ñu dugg ci domaine sunu borom nañ jàpp ne ay nit lañ inama ana basharun mislukum yonent bi daf ko doon wax inama ana basharun mislukum yuha ilayya
li ma leen di wax mooy nit laa comme yéen bu alquran ñëwut nit laa comme yéen nañ wan nit ñi ne leen ay nit lañ moo jàllu parce que façon yii mais baaxul ci l'islam ki xamul l'islam baaxul dañuy jàpp ne ñoom dañuy nax nit ñi rek mais li ñuy wax duy am kon yii ñuy def du l'islam yonent yàlla Muhammad defe naa ko am l'islam ci moom nga ko jëlee te aaya alquran nee na law kuntu a'lamul xayba waaye yow du ma leen jàngal alquran way sa way du ma leen ko jàngal law kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma masani suu yonent yàlla Muhammad yàlla ne ko waxal nit ñi ne leen su fekkoon ne xamoon naa lii ñëw kon du ma ñàkk yonent yi bi muy génn àdduna tayle na benn yëre koŋ ci benn juif yu ay kilo yu dugub yu maanaam yu lekk voilà na leer de billaahi kalaa ñuy naxati yéen booy yi fi ñëw ni kalaa ñu fi naxati dootul yomb ci yéen de aja léegi nag ñu dem ci yóbbante yi asalaamaaleykum ji yóbbante àq la gis nga lii ma lay jox pour nga yóbbanteel ma ko Bougane Gueye Dany ndax xam naa ne suba moo dee live daf may fekk ma liggéeyi ba du ma mën a dugg fayu en direct waaye dama lay ñaan ngir yàlla yóbbaaleel ma sama audio bi nga joxal ma ko Bougane ne ko man fayu naa xam nga lu tax may fayu dama bokk Pastef bokkoon ci ñi yàgg wax man Bougane gëmuma ko ndax xam naa ne Macky Sall lay liggéeyal. salaan si doon tey ku dugg rek na nga laal na nga saxar yow doomeeraan ji Bougane ab xattaan ngay doome kaptaan doome xaram bi yow sa ndey daa amub sar yow Bougane sa bujjat ndey doome xaram ji yow mi nga xamante ne ab géwél nga di nëbb sab géwél doomeeraan ji sa ndey ab xattaan la sa baay doonub ndar-ndar mooy géwél bi imbécile xaram bi yow da nga xam foo bokk Bougane sa bujjat ndey maa la ko wax doomi xaram gi da nga defee ne ni sa ndey def ba jur la noonu la jigéen ñi mel sa ndey nga xam te ne góor xattan bu ne tëddee na ko ba sa baay doog a egsi sa baay doog laa reconnaître doomi xaram ji góor jigéen bi nga doon yow da nga xam da nga yaakaar ne nit ñi xamuñu sa góor jigéen ah yow imbécile nga rek doomi ram ji ah yow bii sexe nga wuy leen ma yow ba de la de man borom voiture laa borom sareet yóbbaaleel ma sama pollu mbalit bi moom laay def nii damay yóbbaale mbalit laay àndaale de ku ma fi duulal nag di nga xam du man nag yóbbante àq la dégg nga maire bi nee na ma nag ma ko yóbbante sama yóbbante bi na yegg ku ma duulal nag laay bañ damay indi rek borom sareet laa mbalit ma laa jëm maire bi ne ma joxaaleel ma sama tuuraaleel ma sama mbalit mi damay tuuri ji nag ku ma duulal nag laay bañ ñaar yëpp ngay boole doomi xaram jeeg sa taat yu baax yi ak Macky Sall yam sa bopp bu rëy imbécile xaram bi nga naan boo jàkkaloo wonoon yow jigéen ñi sax jigéen kese rek boo jàkkaloo woon mu teegal sa ndey waxatuma nga toog nga naan góor ñi fii Sonko ay gune yu dëgër a fi ne ñu mën a teegal sa ndey ba ngay xoolee benn bët jigéen ñu ne la ndanduma imbécile bi sa bu jëb ndey doomi xaram ji doomu kuttumbaasaan bi nga doon xattaan bi nga doon maa la jox loolu te buñ jàkkaarloo nga dégg lu yées nii doomu saram ndeyam bi yow sa télévision bi nga xam te ne sàcc rek nga fi nekke ah am na loo fi ubboon xaw ma nuñ koy woowee am na loo fi ubboon jox nit ñi ñu fay liggéey ñëpp danga leen a sàcc ñooñu ñëpp wax nañu audio ci dëkk bi doomi xaram ji sàcc xaram bi nga doon yow danga koo liggéey yow li nga yor danga koo liggéey tey nga sàcc ko Ousmane Sonko moo la xañ jàmm te di nga dee di nga torox ndax Ousmane Sonko ay dàllam sax la gën doomu saram ndeyam bi nga defee ne danga yow ngay doomi xaram ñàkk war ma ba bëgg dee yaa ngi nii mel na ku musul woon nekk ci Sidi Lamine Niass télévision bi doomi xaram ji lu mu la dikke yow de yaa gën a xam ne beneen gouvernement bu fi ne dina sa télévision na téegal ndeyam tëj ndax doo fay impôt doomu saram ndeyam bi yaa ngi Youssou Ndour yam sa cottu ndey Bougane man maa la ko wax sa cottu ndey sa dëjëw ndey sa lëfal ndey doomi xaram ji sa bopp gan yoo xam ne sa bu rëy bi lëf loo génne xam nga sa ndey bu yàgg doomu saram ndeyam bi sa turu yaay nag bëggoon naa ko xam ca lay jaar di ko rimbi doomu saram ndeyam bi nga doon xattaan bi nga doon maa la jox loolu imbécile nga naan di nga doxaan suñu ndey doxaanal sa ndey ba pare danga doxaanal sa ndey doxaan sa ndeyu ndey doxaanal sa ndeyu ndeyaatu ndey Aïssatou yóbbu naa la ci faag doomu saram ndeyam bi sa dëjëw ndey doomi xaram bi nga doon xattaanu xaram beeg sa bopp bi ngay xeesal doo rus sax imbécile bi tur rek ngay wut tur rek ngay wut doomeram nga gëmoo sa bopp nga naan gëm sa bopp yow danga ko mubboo waaye yow gëmoo sa bopp imbécile nga doomi xaram nga nii noonu imbécile xaram bi nga doon ku bon nga ku yées nga tu ne te respectes même pas va te faire foutre imbécile bi nga doon yow ñu mel na yow bonarien yu mel na yow ñoo ñëw di wut di jaay ju pour wut buzz wala wut tour yow doo dara imbécile bi
un abruti comme toi nga xam te ne clochard la clodo nga lépp nga doone raam ji Sénégal ngay mën a nekk di ubbi sa gat gi di wax sa dëjëw ndey ba nga demee barki démb Dagana dañ la doon yuuxoo mbisil sa cottu ndey Bougane yóbbante la de mbalit mi tuur naa ko meer national bu bees pour les bojo bojo comme Bougane Dany bismillah gars yi orchestre bi na commencé Bougane Dany yee sa xuuru ndey sa buunu maam sa dënnu bàjjan Bougane Dany yee carotte sa tuun ñambi sa tuun concombre feelu leen sa lëfal ndey Bougane Dany sa xuuru bàjjan du man de Moustapha Gueye am nga fi yóbbante yow tamit na nga joxe sama audio de jiji boo joxe wut sama audio dinaa la mere trop parce que Bougane foog ma fayu doomee raam la nanga ma ko dugalal de parce que damay liggéey suba su ma liggéey wutoon naa ko dégg ngeen même yóbbante yi sax pour ma andi ko dañ may menacé allo ji naka mu man la Binta ba yaa ngi ci jàmm ziar ça va bien waa sa live bi lay seetaan ni am na benn waaju dugg di la wax ci Moustapha Gueye naan la dina la jël ci suuf information yi moom laa la jox lu leer la wax kii ñëpp a ko xam Bergamo ñëpp a ko xam doomaraam la gigolo la jaaykatu bon la day génn ko te dañ ko rapatrier woon sax baay bi lijjanti waatal ko mu ñëw kooku lu mu la wax lu leer la te bis bu la yónnee information yi nga comparé kook li ma la wax dégg nga benn xam la ne ñun duñu waxantu kii ñoo nekkoon Bergamo xam nañ ko bu baax doomaraam la jaaykatu bon la benn la information yi ak li nga wax yëpp benn la ok jaajëf nekkal ci jàmm te yóbbante rek ay yóbbante laay indi de sama yoon na wu ci yóbbante laay indi xaaral Moustapha Gueye xaaral ma indi la sa yóbbante ba pare nag doo ko jàll waaw salaamaaleykum. Moustapha Gueye defal ma ko vidéo nii nga wàccee nii paa bi noonu laa bëggee ngeen defal ma ci photo Bougane ngeen voilà tax xaaral kon nag li ñu war moom ñun ñi nga xam ne dañuy jiite dara ci lislaam mooy nu dimbale ko te jàppale ko suñu liggéey yëpp nekk ci jéem koo dëgëral ci zahir ak ci batin nañ ko ñaanal mu sax fii te dëgër jàppale ko waaye ñu jàppale ko ci bitti itam ànd ak moom sànnil ko carte loolu mooy li nga xam ne moo ñu war mu di cant xam nga cant sant nit ak gërëm ko duul wax nit boo ko gërëmee nga sant ko jëf lay doon jàngale alquran i'malu ala daawuda shukran sant googu amal la da ngay jëf kon nag loolu moom kon nag gis nañ ne président Macky ba mu fi nekkee ba léegi dara yokkoowut ci njëg yi nga xam ne moom la ñuy lekk du ceeb du diwlin du saabu voilà gis nga na man duma ci boole wax ku ma woo rek dama lay bloqué ba nit ñi pare xaar leen gars yi may leen ma tuuti li ma wax moom leer na ku xaarul jukki yi moom ku yàkkamti borom ndekki ku ko njëkk yeewu moom da ngay tëddaat bloqué rek voilà ba ma pare fu ma nekkati woon sax gis nga voilà kon nag li ñu war moom sant googu amal la da ngay jëf kon nag loolu moom kon nag gis nañ ne président Macky ba mu fi nekkee ba léegi dara yokkoowut ci njëg yi nga xam ne moom la ñuy lekk du ceeb du diwlin du saabu du suukar du meew du luyaas ba ata pétrole mu di essence kilogramme gerte yokku na te it li fi nekkoon jógee na fi ba léegi maa ngi xam ay nit yu denc seen bon ñu jàll ji ay seen gerte jox leen ay bon ba léegi kenn fayuñu leen waaye bi Macky ñëwee ba léegi ku jaay rek ñu fay la ku jaay sa gerte ñu fay la. voilà góor gi sa yóbbantee ngi nii defal ma ko vidéo nii nga wàccee nii vidéo nii defal ma ko vidéo nii nga wàccee nii paa bi noonu laa bëggee ngeen defal ma ci photo Bougane ngeen tas ko Bougane li mu wax daf ma métti parce que man dama bokkoon ci ñi daan wax loolu doome xaram ji daf ñu gën nday cottu ndeyam nga bëggee dimbali leen ma nga defal ma
defal ma ko vidéo nii nga wàccee nii paa bi noonu laa bëggee ngeen defal ma ci photo Bougane ngeen tas ko Bougane li mu wax daf ma métti parce que man dama bokkoon ci ñi daan wax loolu doomi xaram ji daf ñu gën nday cottu ndeyam ëmb ngay dimbali leen ma nga defal ma ko vidéo comme nii loolu laa bëgg. du boobu boobu dugal naa ko ba pare père xaaral ma andil la sa yabante. asalaam. defal ma ko vidéo nii nga wàccee nii paa bi noonu laa bëggee ngeen defal ma ci photo Bougane ngeen tas ko Bougane li mu wax daf ma métti parce que man dama bokkoon ci. asalaamaaleykum. ji yóbbante àq la. waaw ma ne. gis nga. defal ma ko vidéo nii nga wàccee nii paa bi noonu laa bëggee ngeen defal ma ci photo Bougane ngeen tas ko Bougane laa toog paa bi daal wax ba mu yàgg rek dagg wax ji. defal ma ko vidéo nii nga wàccee nii paa bi noonu laa bëggee ngeen defal ma ci photo Bougane ngeen tas ko Bougane li mu wax daf ma métti parce que man dama bokkoon ci ñi daan wax loolu doomi xaram ji daf ñu gën nday cottu ndeyam ëmb ngay dimbali leen ma nga defal ma ko vidéo comme nii loolu laa bëgg kii tam maa ko wàcce doomi xaram ji paa bu mën a duut bi gis nga paa bi waagu ñaay la ma doon doxaan waagu ñaay daf maa fekk ma dem si benn takk moom moo doon jël si seet bi sama benn cousine doom ji lañ takkoon moom paa bi moo doon jël si seet bi yow daal ma ñëw toog man mën naa ni sax maa mujjee ci ñoom bi muy commencé Moustapha Gueye ñu xajal ma daal di toog imam Moustapha Gueye kaay wax ba mu yàgg rek dagg wax ji mu ne ma yow lii de noo tudd ma di ko déglu sama cousine daal di wax xam nga mbooloo la daal di ne diw la tudd daal di ñëw daal di jaar ci sama tur mu ne ma yow mii de doo moo laa la boobu ma bëggee bàyyi ma ne ko kenn bañul bàyyi bu baax di wax dëgg yàlla daal di may laaj sama numéro ci biir nit ñi de sama cousine jox ko sama numéro yow paa bi génn jàppaat sama loxo yóbbu ma ba ci otom mun de wax dëgg yàlla mu néeg yi man neex nga ma ne ko bu dee da ma bëgg a bàyyoo de may itam neex nga ma wax dëgg yàlla xam nga yow daal Oumy Gueye ndekete paa bi doxaan ma la jógoon gis nga mu ne dafay def ay conférence weeru koor mu ne dafay def ay kii nu mais da ngay xool li waaraate ci weeru koor bi xam nga comme imam yi waaraate rek caaroy du ma ko fàtte mukk paa bi xoolal otom la yóbbante boobu mi ngi yoroon benn jëm si oto bi la yóbbante chauffeur mu jël si ma amoon na jabar aussi Mermoz paa bi jël oto bi ñëw jël si ma dem ba caaroy affaire bi daf ko daan di commencé ay à partir de midi yor daal la koy commencé ba 15h mu arrêté ca laa njëkk a dem Caaroy ma dem 15h ma oto bi indiwaat ma paa bi di ma jéem a doxaan ci laa xamee woon ndeysaan beneen xaritam bu ñuy wax Abdou Aziz Dieng kooku tam imam la woon xaw moo leen woon sax ma ni paa bi daal moo ñàkk pay kii ni ma ko warloo woon ba pare mun wax waxi doxaan naan su ma bëggee mu takk ma du ma ko fàtte mu kii paa bi nu mu tudd Moustapha Gueye imbécile bi te taayoo mi ngi nekkoon télévision RTS ak beneen paa bu gaañu ndeysaan di def lettre xaw ma nan nañ ko tuddee woon di ubbi lettre yi di wax nit ñi seen xam-xam ku nekk di laaj sa question muy répondre c'est un imbécile. da ngeen di jaay bëgg a data rek bëgg a data ba pare toog ba mu neex leen ñun ngeen bëgg ñoo roof ay carotte bala ngeen ñu ko roof ndax ngeen ñu daaw de waaye ren marque su kumba ka fi ne du ngeen ñu nax de bu soobee yàlla bala ngeen ñuy nax ci waaraate ci Seydina Mohamed bala ngeen ñuy nax ci Baye Niass bala ngeen ñuy nax ci Serigne Touba bala ngeen ñuy nax ci Alaaji Malick bala ngeen ñuy nax ci Baye Laay dana mel ni ba séeréer bi jaayee mbaam mi ne nopp yi du dem ñun ak yéen rek wax rek ngeen di defu leen fi dara seen doom yaa ngi dee nangu leen ci wax fukki xale ak ñeent ñu rey leen ngeen dugg ba biir palais mënu leen ne Macky Sall defal justice pour xale yi ñu rey ngeen toog rek bëgg lànk seen waxtaan continuer di namp seeni ween fii nga ami màgget yi laa la wax da ngeen di bàyyi ween yi fal force namb bi ngeen di bàyyi newoon naa leen seen gel yi laay wër di leen luqati seen gel yi laay wër di leen luqati bàyyi ay bëndi ngeen ay caga ngeen voilà li ma jox leen benn waa ndar yóbbante ndar li fa Marème Faye Sall def ñu doog a ñëw nag ubbi ligne jaay caga ngi da ngeen di jaay caga rek acca kaay leen dem rek fii paa bu fi cagatu rek dugal ruq maa ngi ci gel yi de gel yi laay wër paa bu fi yëkkati sa ngaam waxoo ci suñu intérêt muy lan gone yi dañoo war a naan ci gétt gi ci meew mi lañ bokk paa bu ko fi waxul bu lay boo nga xam ne sa jaar-jaar dina tegu ci kaw taabal bi jalu muus yi nga suul yëpp dinaa ko sulli lu leer laa leen wax nag acca na leer acca asalaamaaleykum Jiji maa ngi lay nuyu di la ziar. yóbbante laa indi de bu ma kenn duulal la encouragé si seen liggéey bi ngeen di def
voilà man dama leen di suivre chaque jour dama leen di suivre peut-être du ma commenter nag du ma commenter du ma wote voilà vraiment maa ngi leen di encouragé bu baax seen liggéey bi rafet na quoi bon man nag bon dama amoon li may dénoncer comme ça ñëpp jot si benn information bi ma amoon rek bon dégg naa sax Akhenaton dégg naa keroog mu si wax ci mbirum Marème Faye Sall Akhenaton lépp lu mu wax dëgg la man sama yaay laa woo sama yaay expliqué ma lépp il paraît que Marème Faye Sall keroog bu mu demee si Saint-Louis di appuyer son frère Mansour Faye Marème Faye Sall bu ngeen gisee waa Saint-Louis ñi votel mag ñi falaat Mansour Faye Marème Faye Sall daf leen corrompre ay milliards et milliards et milliards dafa wàccee il paraît man sama yaay moom expliqué lépp man nekkuma Sénégal mais sama yaay laa woo ma expliqué ma lépp il paraît que ni Mansour Faye kii Marème Faye Sall dafa bàyyi ba 3 heures du matin mu def porte à porte. ku mer rek ma génne la ci biti dugg si kër yi. ku mer rek ku nekk 3 millions la jox ak ay terrain loolu ma lii mooy liggéey Marème Faye Sall 3 millions kër gu nekk 3 millions donc imaginez kër gu nekk 3 millions donc xam nga loolu c'est des milliards et des milliards waaw daf leen corrompre ñu votel ko loolu mooy liggéey Marème Faye Sall Marème Faye Sall nag nekk na ku yées ndeke bu dee rek moom moo ko def kii moo gën a yées li yàlla bind. bu ko sa yaay waxee kañ moo ko def. kii moo gën a yées li yàlla bind. kii raw na yées ndekete Akhenaton lu ma doon wax lu ma doon dénoncé lépp dëgg la si Marème Faye Sall. lii de la akan di wax Paulette Senghor moo nekkoon la première dame musu ko def mu topp si Elisabeth Diouf musu ko def mu topp si madame Viviane Wade musu ko def Marème Faye Sall mii nag bi ñuy coow naan sénégalaise la ay c'est la première fois ñi am première dame sénégalaise moom moo def jëf ji ñaaw ji Marème Faye Sall moo ko def lii moo tax waa Ndar ñi fal Mansour Faye Marème Faye Sall daf leen corrompre nii la demee affaire bi nii la demee beneen bi vidéo boobu ngeen gis muy circulé ñi yuuxoo Mansour